loola waral ñu naan ko lamp yoon wey Cheikh Ibra Fall waaja xàll yoon loola waral ñu naan ko lamp yoon wey Cheikh Ibra Fall waaja xàll yoon Hallelujah.
ngay tey yéen a jàmm ay Moustapha yaa jëfal Cheikh yaa faal ba li moo neex waaw baax na jàng
la ilaha illallah murid yegg leen suuf ngeen jëme seen jëri na ñëpp egg suuf rek na ñëpp egg suuf dañu mën a jàpp sëriñ bi mën nga ma egg ci naw egg leen suuf egg leen suuf egg leen suuf egg leen suuf la ilaha la ilaha Cheikh Jili Faria on the Cheikh Jili Faria Makara Ya ilaha Cheikh Jili Faria Cheikh Jili Faria Ndoy Borom Fall men ma Fall nañu loolu tàllal leen loxo yi Fall tàllal leen loxo yi Fall Cheikh Jili Moodu Fallu ñaan mu na tàllal leen loxo yi Fall Cheikh Jili Moodu Fallu ñaan Fall mbirum yàlla la fàddu na ba wéy la yàlla jaayee janna lay sax ñëw te wéy Cheikh Ibra Fall am nga lu rëy yaa xotti yoonu firaamal aw ci gëm ak yitte jël benn ba tey lu Bamba ma santaane yow la ko sant yaagaloon seytaane xalifa Cheikh Bamba yëpp ñu nga jëy bëgg mu teel sa ñaboot lañ déglu yaakaar la xaali ñu ba bépp seer la dalal nga xel yi yaa ñu doon ay jël Cheikh Ibra Fall fa nga faloo góor yëgu fa yow fa nga sant kenn mos na sant fa yaa ñu xamal fi mu nekk yaay Babul Murid leeral nga teewlu bi xamal ñu ak murid yàlla na gën di yokk faawu di gën di raw ci suuf si ak ci jaww way naa la man géwél bi Ahmadou Lamine géwélu maam Cheikh Ibra Fall lañ gën a miin waaw man waa leen góor jël yëpp dëgg la waaye sëriñ dafa wax ne nañu am suuf na ku fi nekk te mu sawaab yi tax laa jóg agal suuf waa jéem a waaw jël yëpp dëgg la ak leen suuf nañu ak suuf képp koo xam ne teew nga fi te mu sawaab tax agal suuf jël yëpp dëgg la waaye sëriñ bi dafa wax ne jël yëpp dëgg la daanu nañ ci turu yàlla wi ci sikkar wa man axrada an zikri yi daanu nañ ci ay ronkoñ daanu nañ mbakk waaye sëriñ bi dafa wax ne nañ daanu nag ci poos yi
lii nga xam ne moom la Moustapha yéene woon ci way juróom wi nan ko tàmbali góor bu nekk li nga yor ci sa poche daal ci ñu dajale ko fii ci kanamu sëriñ bi ñu tàmbalee ko ci li Moustapha yéene woon ci way juróom daan jël yëpp dégg la waaye nañ daan ci poche yi dalal fii daanaka jeex na maa ñëw gis bi Mara boobu suñu biir Fall ak waa ñaar dara ñu moroom nañ def ndànk rek nañ tàmbali nañ ko dajale fii ci kanam ñëpp a ngi fi de waaye daanaka jeex na boo ñëwee tim daanaka jeex na nañ ko tàmbali waaw suñu jiidi moo fi nekk mag ak ndaw góor ak jigéen bu leen yàkkamti waaw mi ngi ci de mi ngi fi de mi ngi fi na ku ne def nag jël yëpp dégg la nañ daanu ci poos yi nag naka liggéey suñ bi daanu nañ ci sikkar si wala ahla ak ba fatoo mu am fa fatoo daanu nañ ci ay rongoñ nañ daanu ci poos yi ma ne ba fatoo mu ma waxee nañ àggale Moustapha yéene wala nañ ko tàmbali ah wax nga dëgg ñoo leen kaala gaa ngi de jël yëpp dégg la nekkal si man waaye suba da ngay dem fenn wala demoo fenn ñoo leen daanu ana ñi daanu ñoo leen May jël dem. yëpp dégg la ñoo leen mooy jël Moustapha waaye ñu ngi jigéen ñoo leen sëriñ bi nee na kuréel mi la yor na nga ñëw man ak ndaw góor ak jigéen ñëpp la woo waaw ñii daanu loolu ma siy doy waaw ñii daanu nañ leen ki nañ leen defal rek ñu ñëw jox leen ndox ñu naan ñu ñëw ñëw leen fii waa leen góor jigéen ñi waa leen kumba waaw li daal moom rek la ab jullit mënal morom asalaamaaleykum wa rahmatulah. waxi sëñ bi. ci kàttanu Cheikh Ibrahima Fall ba lii mbégte mi am ci tey groupe su ndaw si nga xam ne moo nekk ci biir groupe Wormay Touba bi moom moo yëkkati kàddu boppam ni nañ ko tuddee ahlu badar moo ko waxoon nga ni ahlu badar la tudd ba ni mu daal moom te firnde yëpp ñëw na tey kon nag Serigne Abdoul Khadir Fall sagal nga ñu siggil nga ñu ni ko Serigne Mbacke waxee Serigne Baye Jot bi wax ko ak Baye Fall mii ñu ngi lay ñaanal gudd fan ànd ak wér sag bi nga sagal Baye Fall yi fii ci kër mbokki Moustapha yi yal na la ko yàlla sagal ak sa maam Seydina Cheikh Ibrahima Fall alkabiru karim bi bu mag te sa mag yu baax yi yal na leen fi yàlla yàggal dëgëral leen muy Cheikh Modou Fadilou Cheikh Moustapha ak yow ak sëñ Abdourahima góor yàlla yi nga xamante ne si ñooy waa nangu ndigal yëpp yéen donga yi topp ci ginnaaw it ngërëmul yàlla lu gën a bari yàlla na wàcc ci yéen ci barkeb xal bi la woo fi xitaa mi gis mi takraaru li annahu lil hudaa wa nuuri jaza yéenoo mu gis mu ya daf ba leen juloo si bi laa xëy wala xamaleen wa nafsu xarra ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di am mbégte comme ni ko Serigne Modou Dione waxee tey bisu cant bu màgg a màgg a màgg la ci ñun ñi ñëpp biñ la gisee la suñu xel dal ba dootuñu yëngu sax ndax buñ lay xool rek suñu xol day sedd guñu mel na ni Cheikh Ibrahima Fall mi ngi toog jërëjëf Serigne Modou Dione. teeg suuf ñu déglu kaddu sëriñ bi na ñëpp teewlu te ak suuf ñu déglu kaddu sëriñ bi. sëriñ baa ngi nuyoo di wax asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. fay leen nuyoo bi. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ak sa waaw noonu la de sëriñ bi da koo wax ci arab waaye képp ku sëriñ bi ne yàlla na jàmm nekk ci yow xaw nga ne amin. fay leen nuyoo bi asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. sëriñ baa ngi nuyu mboolem ku fi teew di mboolem julit di mboolem taalibe yi ne boo déggee mu naa mboolem julit yi képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah yaa ngi ci biir julit yi waaye bu ñu waxee mboolem taalibe yi nee na waa kër Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall moo waral ñu ne murid yi Serigne baa leen di nuyu ci turu jëwriñ jam bàyyee ko muy Cheikh Mouhamadou Falilou Fall muy
muy jëwrinu Serigne Modou Aminta Fall ak rakkam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall Falilou ñu gën koo xam ci Serigne Moustapha Fall Mbar Serigne baa leen di nuyu ci turu ñoo ñii Serigne baa leen di gërëm Serigne baa leen di sant ne ci taxawaay yi Serigne bi ne taxawaay yi lépp rafet ne bii bés ku ci teew ak pas-pas ay yéene saa borom dana faj say aajo ne ndax ki nga xam ne mooy aji dem ji ba dajale nu fii la mu nekkoon te dëggal ca ba lii fekk ko ca ku jug ngir moom di ko sàkkul ak ndolentu tiyaabo faw saa borom dana faj say aajo yow nee na ñépp xam loolu te xam ne Cheikh Moustapha Niang mii lii mu am nanu ko santle yàlla sunu borom ndax xamuñu nun lii mu am dinañu ko am déet ndax lii mu am ku ci teg sa bët ne Moustapha lii mu am ne yombul de ndax fii mu daanoo ñépp xam nañ ni ndigalal Serigne Touba la ndigalal Serigne Touba la te dem moom mën da ñàkk ginnaaw dem mën da ñàkk nag ku dem te dem ci ndigalal Serigne Touba war ngaa sant yàlla sunu borom bu baax ne kooka kat day mel ni ku dem ci jihaad la te Moustapha Niang looloo ko dal ne bu nu wootee Badar ña ca demoon lañ ca amee ñépp dégg nañ ko ku ko jàngulit dégg nga ko ci woy xam-xam yi ne loola nag moo dal Moustapha Niang mii ndax lii ñu woote di ndigalal Serigne Touba ne lu na xëj na ci waaye kenn ku si ne na bàyyi xel ne li dal Moustapha kum daloon cër bii dal la ku mu métti ci yow mbaa mu di la naqari sa bët daa tegewul ca la Moustapha Niang am ne waaye bu ci sa bët tegewoon fa Moustapha jaar ba loola am ne waxtu wu ne yaa ngi sàkku loola ndax nga am la Moustapha am ne ñàkk gañ ko ñàkk a gis nag moo tax ñu di ci xalaat leneen ne di ko def aw naqar mbaa nu di ko def aw tiis kon loolu moom ne li mu nu nebbu rek moo tax mënuñu koo xam sëñ bi ne bu nu ko xamoon dey kenn ku si ne da ngay taxaw si daal di def na Moustapha def ndax fii moom àdduna defu nu fi dara ne lu nu fi ut si mooy ngërëmul yàlla te Moustapha sëriñ bi ne yóbbaale na ngërëmul suñu borom cey loolu ne sëriñ Touba gërëm képp ku sëriñ Touba gërëm yonent bi dina la gërëm te ku yonent bi gërëm faw yàlla dina la gërëm te kenn ku ne xam na ni dégg nga ci lamiñu Seex Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba am le na le Moustapha mii moom daa daanu ci jihaad kon loolu kon war naa sedd sunu xol war naa dal sunum xel ku xam Serigne Amdi Fall ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall ne nangu na loolu bu wér a wér a wér ne Moustapha mii daa daanu ci jihaad te ku daanu ci jihaad amoo ab laajte ëllëg kon nan xam ne Moustapha mii lam bëggoon saa borom dana ko defal
ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall nee ni ma ànd woon ak yéen ne wane na àndin wi ne sunu àndin wi nan ko booleeg àndinu Badar wa ne waa Badar nañ ànde woon bokk pas-pas ba bokk bëgg ga bokk yéene ga ne loolu moo leen daloon ñoom itam ne moom mi di Moustapha ñi mu àndaloon ñëpp loolu rek moo leen dal ne booba pas-pas rek lañ ñëwoon fas yéene li sëñ bi bëgg ne faw mu am loola moo daloon waa Badar li yonent bi bëgg saa borom sant ko ko faw dana am ne loola moo daloon waa Badar ne Moustapha it looloo ko dal de na ngeen xam ni li mu bëgg am na ko parce que ne loolu rek am njëriñ ne li mu bëggoon am na ko ne loolu rek moo am njëriñ ne li ci des nag ne dañuy defe ne way jur yi mu bàyyi wala njaboot gu sew gi mu bàyyi ñëwente ga ne loolu lépp ci xolu doomu aadama rek la waaye ki nga xam ne moo ko fi jële te jële ko nii mu ko jëlee ne moo nuy wuutu ci njabootam gi ak way juram yi ne la ca war a am lépp saa borom dana ko ca def ndax moom li fi des moom la mu yóbbu ne loola kat nan ci dalal sunu xel bu baax ne bu ko kenn ñëwante bu kenn defe ne ñàkk na bàyyi wala ñàkk na doom ne loolu amut ne ka ko fi jële ne dana fi wuutal loo xam ni seen xol dana sa dugg yi seen xel dana dal bu baax sëriñ bi ne nañ bàyyi xel loolu ne yéen ñi tam nga xam ne yéen ay bokki taalibe ngeen àndin wi ngeen ànd ak Moustapha ñépp a ko rafetlu ay gor ngeen ay julit ngeen ay taalibe ngeen ne yu gore nag ne gor nag sëriñ bi daan na wax naan ñaari góor jur la taxulaa gore ne gor mu ci jëf ja te yéen seen jëf ji jëfi gor dëgg la ne gore ngoogu ne nii ngeen def mooy ak ngor de ànd ak yow ci man ànd ak yow ci télé ànd ak yow ci wuute ne loolu ku ne gis na ko ci yéen sëriñ bi ne kon yéen jërë ngeen jëf sëriñ baa ngi leen di sant sëriñ baa ngi leen di gërëm sëriñ baa ngi leen di ñaanal ak mucc ak yokku ak xeewal yu ne gàññe rek yu nu mën a liggéeyal sëriñ Touba ne sëriñ bi ne mu ngi koy ñaan bu baax de ci barkeb sëriñ Touba barkeb Cheikh Ibrahima Fall barkeb Cheikh Mouhamadou Falilou ne rafet nañ ci jot bu baax a baax faw yéen li ngeen bëgg saa borom dana ko def ne yéen kat li saa borom bëgg yéen a ngi ci li Serigne Touba bëgg yéen a ngi ci kon faw seenu bëgg dina am nee na dalal seenum xel te rafetal seen njort sëñ bi ne na ngeen xam loolu bu baax sëñ baa leen di sant sëñ baa leen di gërëm ne lii nag dañ koo mën da ñàkk a wax rek ndax buñ fi dajee Cheikh Moustapha Niang nii dajale nu fi suñu demee ba tollu fii ne sëriñ bi ne ma nekkal fi ñu bari foo ma jot li leen ay cant ak ay ngërëm waaye na ngeen xam ne kat li ne fi man moo ne fi ñëpp képp koo xam ne Cheikh Ibra Fall laal nga ca dara ku ne yaa ngi ñaanal Moustapha saa borom dole ay xeewalam wuutu ko ci njabootam gi fi ne ci barkeb Cheikh Ibra Fall sëñ bi ne jërë ngeen jëf sëñ bi sant na ñëpp gërëm na ñëpp ci barkeb Cheikh Mouhamadou Falilou jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ne mu ànd ak ngoram ànd ak ngëmam gu wër a wër a wër mel ni lii moom ku ko gis da nga naan lii dalul ci kawam ndax ngoram nga ak taalibeem nga ak nangu dogalu saa borom ne loolu nag faw saa borom fay la ci yow soxna si lu kawe sa njortu ku dul
Cheikh Ibra Fall ne Cheikh Ibra moomu nag mooy yéen na ngeen xam ne kat bu ngeen bàyyee mbaa ngeen yolomal li ñu yaakaaroon ci Cheikh Ibra Fall ne duñu ko gis ne kon bu leen yolomal ne na ngeen doolee jaaju doolee dégguwaat ba li sëñ bi bëgg ci dëkkam bii ñu defal ko ni mu ko bëggee li muy tere boppam taxut ne yàlla rek a tax ak sunu jëm yi ne bëgg lu baax rek ne moom baax na ba noppi ñun ñii nag ne ñun la bëggal ak baax ginnaaw ñun la bëggal ak baax nag li mu nuy digal na woyof ci nun toy li mu nuy tere nan ko bàyyi te mu woyof ci nun toy waaye kat buñ ci dëgërante moom ne sunu bopp rek lañ koy def ne defal nii rek te baax la ne loolu rek a mat a sàkk kon jërëjëfati maasa nañ salal loxo yi xasaane nañ ci mu sax bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi